bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Touba yëpp mu def ko ci sagam te nu ànd ko ak moom di nuyu it sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo toog jataay Cheikh Moustapha te mat ko sëkk di ñaan moom itam yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyub sëriñ Ahmadou Moustapha bi yëpp mu def ko ci sagam te nu ànd ko ak moom di nuyu mboolem kilifa yi nekk Daaru Xudoos ak yi nekk Touba yëpp bàyyiwuñ kenn. li nu fi dajale nag yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko mooy waajal màggalug Daaru Xudoos ñii di ko wax màggalug Daaru Xudoos ñii di ko tuddee màggal gu njëkk gi ñii di ko wax màggalu sëriñ Cheikh waaye nuñ ko mën a tuddee rek mooy bés bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba borom dëkk bi ñibbisoon ci dëkk bi muy bés bu màgg bés boo xam ne si amut benn bés bu mel ni moom la ñuy waajal ci biir wàccaay woowu nag dafa am pàcc bu am solo boo xam ne si dañ ko daan def te fas ku yéene def muy bale setal dëkk bi te Cheikh Moustapha digle woon ko defal ko boppam itam nit ñi gis ko bés boobu la ñuy waajal. leen yëgal bis bii nga xam ne sëriñ Ahmad moo ko santaane di bis buñ daan def nga xam ne Cheikh Modou Moustapha la tàmbalee woon nee na mi ngi woo bokk yi di woo taalibe yi góor ñi ak jigéen ñi ca lim leen yéene mooy la sëñ ba yéene woon ca loolee mu doon def taalibe yëpp am ko ba bu ëllëgee ñëpp am ndam am liñ bëgg ca wóor na leen ne képp koo xam ne setal nga sun borom mën na laa setal te boo setee boo tëqut dara du la téye fenn kon loolu la ñuy woote ci turu sëriñ bi ci njiital sëñ Ousmane Mbacké ak sëñ Laat mi nga xam ne moo jiite lii xew-xew bii xew ci yoon wi nga xam ne Daaru Xudoos gépp la dal ci seen kaw moo tax teewut fii waaye ñi fi teew ñëpp moom lañu fi teewal te moo daan jiite jataay bi nee na ñi ngi woo góor ñi di woo jigéen ñi di woo mag ñi di woo ndaw ñi di woo ñëpp. di leen nuyuti turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni moo jiite Daaru Xudoos gépp du chef de village bi di leen nuyu itam ci turu délégué de quartier yi nga xam ne ni ànd nañu ak sëñ Cheikh Ndiaye ci liggéey bi nga xam ne ni moom la ko sëñ bi dénk ci Touba Daaru Xudoos gi di leen soññi nag ñoom délégué de quartier yi ak représentant marabout bi yi nga xam ne nii ñoo nekk ci gox yi nga xam ne ni mooy goxi Daaru Xudoos yëpp fépp fu fi ab délégué ne wala représentant marabout wala président daayira ñi ngi lay woo ci mbale mi nga xam ne ni at mu jot dañ ko daan def te ki ko jëkkee woon mooy sëñ Mourou Moussa daa ko def ci waajal màggalu Daaru Xudoos isrina Muharram di ñaan képp koo xam ni dëkk nga Daaru Xudoos wala ngay soppeeb Daaru Xudoos ñi ngi lay woo ci mbale moomu nga xam ne ni ajjuma ji jëm lañ koy def muy tombeek 2 fukki fan kon nag noo ngi soññi ñëpp ñu ngi soññi seex si di soññi président daayira yi di soññi mbootaay yi nga xam ne ni ñooy mbootaay seetal yëpp yi ci dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk dëkk bi ak délégué de quartier yi nga xam ne ñoo ko nekkal ci gox yi yëpp ak président daayira yi nga xam ne ñoom it ñoo ko nekk ak seex si nga xam ne ni ëmb nañ Daaru Xudoos gépp di ko tàmbalee nag ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ni mooy borom Daaru Ndiaye mooy xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye te ku ne xam na ni mbale mi xam nañ waa Daaru Ndiaye niñ ci daa def ànd kook seex sépp ñu ngi leen ci soññi bu baax di soññit mbooloo yi ci des bu baax di ñaan yàlla yóbbu nu ci jàmm génn nu ci jàmm ci barke Sëriñ Touba. kon waajtaay wii muy waajal mbale mi mooy laltaay màggaluk waajtaayu isrina Muharram màggaluk Daaru Xudoos ba tax na kon moo tax ñu woonu am ndaje fii sëñ Cheikh Ndiaye woonu woo mbooleem ñi mu ko seqal ñëpp commission yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñu ñëwaat yeesalaat ndigal li ci ñoom ñu jàppaat gën a fasuwaat gën a yaatalaat liggéey bi ci mbooleem fi nga xam ne fi la war a àgg bañ mën a bale mbale mi ci ni mu war a amee ci saayir ak ci baatin yàlla na ko yàlla rafetal mbale mi dafa soriwut ndax dafa mel ne ajjuma jiinu jëm di lawe ci weeru tubaab ci lañu war a def mbale mi kon diggante fii ak boobu farlu jaadu na ci ak taxaw temm nag ba jumtuwaay yëpp yomb jàppandi ndax loolu rek mooy tax
li nu bëgg a def ci dëkk bi sotti ci jàmm ak salaam. ci biir Daaru Xudoos am nañ daayira boo xam ne moo lënkale bunti kër Cheikh Mamadou Moustapha muy diwaanul Mouridine kon bu ñu nee diwaanul Mouridine rek képp ku dégg tur wi na xam ne daayira boobu mi ngi ci biir moo xam regroupement la moo xam ak nu mu la tëddee na xam ne soññee boobu mi ngi ci moom mu déglu sëñ Cheikh Ndiaye ci biir ndigalal sëñ Ousmane ak sëñ Abdoulaat Aliou xam ne daa war a soññ mbooloom ñu jóg ndax bale mbooloo moo koy def mbooloo mooy def bale gannaaw bi ñu amee jumtuwaay yi ak la koy doxal kon nag mbooloo mi ñoo war a génn wet gu nekk nag mbooloo mi dafa war a génn muy penk sow saalum gànnaar fépp dañoo war a jóg ngir taxaw temm ci dëkk bi set wecc ndax loolu la sëñ Amadou Mokhtar bi soxla ci sëñ Cheikh ba dénk ko lii kon nag loolu itam ñun ñëpp nan taxaw ci loolu te xam ne kon nag loolu mooy liggéey bi. ci wàllu yëgle bi it ñu ko yëgal mairie Touba ci njiitul sëriñ Abdoulahat Ka ñu di leen yëgal bés bi di leen fàttali itam na lañ ci daan def ñu defaat ko ba def sax lu ko raw ndax am na pàcc bu mag boo xam ne si ñoom itam war nañ ko cee def kon ñu ngi leen koy soññi di leen ko yëgal di ko yëgal itam waa Touba ci kanam nga xam ne ñoom itam liggéeyal sëñ bi lañ fi nekkee lépp loo xam ne si ñu ngi ko jëme si sëñ bi seen loxo nga ca biir ñoom itam ñu ngi leen di yëgal bés bi ci njiitul sëñ Abib moom itam ña nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi ñu bëgg bu bés baa ñoom itam seen wàll ñu béy ko ci ba mat sëkk. soññi maire bi kon ak Touba ci kanam te xamal leen ne soxla nañ bu baax a baax matériel lu jëm ci ay oto lu jëm ci ay peel lu jëm ci ay bil loolu lépp soxla nañ ko kon ñu ngi leen ciy xaar bis bi nag ñu fàttali ko le 20 lay doon di ajjuma le 20 di ajjuma mooy bisu bale bi. ñu ngi ñaan ñëpp waa Touba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp génn ñi nekk Daaru Xudoos ak ñi nekk Touba Mosquée ak ñi nekk Gédé fépp dëkk bi daal lañ bëgg bu bés baa mu set wecc comme ni ko sëñ bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.